صفات أحمد برب الله عليه خير صلوات الله صفات مولود ونا الآباء عن مثله وولد النساء صفي باطل له وما زال فعقد المولى كما به أمل صراط هو الصراط المستقيم صراط من له لدى الله النعيم زمن جندي رجال المصطفى حسي خلقه بدار الخلفاء ñu ngi jàkkaarloo waat ak waa daayira Miftaahul Xuyuuri wal Maraam nga xam si ne ñoom duñ leen présenté kenn seen pëstëf ci bis bi yàgg na ñu leen laaj ban relation ngeen am ak daayira bi nga xam si ne mooy Al-Saxeer di waa taalibe Serigne Thierno Diop Pakha. salaamaaleykum yéen mbokki taalibe ñu leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar bu baax ci bis bi ñu Serigne Thierno Diop di amal fii Touba Ngërëm bi bis boo xamante ne ndax di yàlla bis bu am solo la ñu koy nuyu bu baax a baax di ñaan yàlla na suñu borom yàggal fi lool ba liggéey bi mu tàmbali. daayira bi nag mi ngi tudd daayira Miftaahul Xuyuuri wal Maraam njiitali tudd Serigne Khadim Tall mu nekk daayira boo xam ne nag ñu ne ñoom benn lañ ndax amuñu xaaj amuñu seen ndax ñoom ñi heure bu ñu amee bis suñu bis ñëw ñoom dañuy bàyyi seen lépp ñëw daayira fa si ñun tamit ñoom bu ñu amee seen bis ñun dañuy bàyyi suñu xëy bàyyi suñu lépp ñu ànd ak ñoom na tamit as gor du ànd ak nit ki loolu dong la mën a am ak moom su amee bànneex mu ñëw bu amee naqar mu ñëw kon tamit daayira bi moom jàpp naa ne benn la xanaa kay tur yi bokkul rek waaye xol yi ak jëmm yi benn la ndax koo ci gis tey mel ne sa morom nga gis même boo ko xamul sax ba la nekkee nii da nga xamante ne kii sa seen xol muy bëggante ndax te loolu ko waral mooy liggéey seen Tuubaa rek kon tamit ñu ngi leen ci sant bu baax a baax wax na daayira bi daal na di yàlla tur yi rek moo leen xaajale waaye na di yàlla jëmm yi benn waaw. bi ngeen dalee teew ci bis bi ak léegi nii bu nga doon xayma ci ñaata at moom lay tollool. waaw bis bi nag daal nañ ci ñëw waaw comme ni ñu ci daan taxawoo nii daaw lañ ko njëkk a def ndax daal nañ ci ñëw comme di ñëw comme ni ko suñu morom daayira yi di ñëwee waaye taxawaay bi nii nag moom daaw lañ ko njëkkoon a def ren jii tamit suñu borom may ñu fekke waat ko ba defaat ko ren waaw. jërë ngeen jëf waa daayira Miftaahul Xuyuuri wal Maraam kàddu yi mat na matal la jërë ngeen jëf.